ci jëmm ji ma jëm tey mooy sëñ Abdoulaye Wakho jëmm ji moom la sëñ Salaam bu njaareem waxoon ca kër gu ñuy wax dëkk bu ñuy wax kër Samba Kane xamal leen nañ ma wool ku dëkk Njaaraw ak ñàngi Dakar xamal leen seen dëkk bi gëj ngeen a gisum ndox waaye li ko waral mooy daam wëliw yàlla wu mag ku fi tëdd ku ñu sëñ Abdoulaye Wakho te ndoxum taw waru koo laal bu ngeen fexee ba yiir barabam bi maanaam def fa loo xam ne buy taw ndox mi du ko laal léegi seen bërëb bi seen dëkk bi dina taw. wax na ni bés booba Cheikh Abdoulaye Diouf nee na ma Baye Paté Dieng wax na ni ndayam ci boppam lañ dindi am néegum ñaxam ñëw teg ko ca barab ba def fa ay toile ca kaw commencé di defar barab ba ban commencé defar avant ñuy pare bët sëbbi na ndox ma taw ci seen kaw. daan na wax sax moom sëriñ bi di wax ni malaaka mi yor ndox mi moo ngi taxaw waaye nag amul digal maanaam ci bàyyi ndox mi di laal Cheikh Abdoulaye Wakho boo leen yiroon barab bi rek ndox mi dina wàcc. doon bërëb boo xam ni bërëb bu naqare dem la bërëb bu naqare dem a ngi nii boo ñëwee bu Touba Toul da ngay jëlab clando bi laa jël daanaka fay ko 8000 francs pa bi ku baax la yor naa numéro am sax ku fa bëgg a dem rek boo ma jëlee ci suuf boo demee bu Touba Toul incha allah rabbi boo ko woowee moom dina la fekk fa nga nekk mu fexe laa yóbbu nag ci bërëb ba kon nag ñu waajal dem ci bërëb bi incha allahu rabbi def fa ay ñaan waxe histoire bi nga xam ni moom la sëriñ bi wax ci bërëb ba. bismillah. sëñ Asan Salaam ni mu mel la Seex Moodu Bamba meloon kon gàcce ngaalaama yokkaan nga ni fi newoon sëñ Asan Salaam ni mu mel la Seex Moodu Bamba meloon kon gàcce ngaalaama ndax yokkaan nga ni fi newoon soxna sëñ na bu Jóob moo la jur waaye sëñ Bamba moo la defar moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi nga war sëñ Asan Salaam borom baatin ba ku karaw amul ci waa mulki wal malakut xanaa koo fi raw saadix gaat ak tam nga yow sëñ Asan Salaam ku la raw amul ci waa jabarut waa rek ñépp la naw sëriñ bi nag làq na ay jagle ki muut làq na ay kéemaan yu dem yu wóor a wóoru sëñ Asan Salaam làq na ay jagle ki mboot làq na ay kéemaan yu dem yu wóor a wóoru bokk na ci jagle wax ak buur yàlla bokk na ci jagle du mooy buur yàlla bokk na ci jagle mbiram lenn du neen waxam jëfam yéeneem itam day tege yoon bokk na ci jagle dëkkaaleeg sun borom sëñ Asan Salaam moom amul morom bokk na ci jagle dëkkaaleeg sun borom bokk na ci jagle sëñ Asan Salaam amul morom ndax moom bokk na ci jagle dëkkaaleeg sun borom bokk na ci jagle sëñ Asan Salaam amul morom bokk na ci jagle du faatu mel ni ñun ndax moom ñëw na àdduna ay yooni yoon bokk na ci jagle du faatu mel ni nun ndax moom ñëw na àdduna ay yooni yoon bokk na ci jagle liggéeyloo ku nu xam koo xam ni faatu na borom bee mata gam bokk na ci jagle liggéeyloo ku nu xam koo xam ni faatu na borom bee mata gam bokk na ci jagle du sonn benn bis ngir kàttanu yàlla borom bii gën a bés sëñ Asan Salaam moom du sonn benn bis ngir kàttanu yàlla borom bii gën a bés bokk na ci jagle lu muy xalaat mu am ci kàttanu yàlla borom bii gën a am bokk na ci jagle lu mu xalaat mu am ci kàttanu yàlla borom bii gën a am sëñ Asan Salaam te xel na képp koo xam ni daa aju ci moom tey sopp te xel na képp koo xam ni daa aju ci moom tey sopp bokk na ci kéemaan wéral tawat jum mën a doon ak di amal mbir mu amatu bokk na ci kéemaan ti moom wéral tawat jum mën a doon ak di amal mbir mu amatu bokk na ci kéemaan tawal fii asamaan ngir jëmi yàlla muy borom fii asamaan sëñ Asan Salaam day tawal fii asamaan ngir jëmi yàlla mi amal fii asamaan bokk na ci kéemaan di gis Kaaba ga it foofee mu togg ak di ko wan ay yenn nit bokk na ci kéemaan di gis Kaaba ga it foofee mu togg ak wan kuy ay nit bokk na ci kéemaan lu mu ñaan mu am yàlla mi may ñuy gën a sopp cay gën a xam bokk na ci kéemaan moom lu mu ñaan mu am yàlla ñu may ñuy gën a sopp cay gën a xam
Jibril asan salaam la booleeg mbooloo feneen ñuy topp ay waxam ñu sopp déglu leen Jibril asan salaam la booleeg mbooloo feneen ñuy topp ay waxam ñu sopp déglu leen bur yàlla may ko li nga xam ci xeeti may ak i ngërëm ak i mbégam muy sori ngay may gu meeg Cheikh Adama salaam ci tawfiix guy ko nee leen ko yaa salaam may gu meeg Cheikh Adama salaam ci tawfiix guy ko nee leen ko yaa salaam yal na la yàlla lafal cat ak balaa ak i ndog Cheikh Adama yal na la yàlla lafal cat ak balaa ak i ndog te may la jàmm ak i xéewal say mébét bañ a dog. comme ni nga ko déggee suñu bàyyi yi ñëw ñu koy sant di ko gërëm ci taarix yi nga xam ne si indi nañu ko ci jëmm ji ndax lu baax moom kenn du ko nëbb te lii bërëb bu baax la te nit ñi bëgg nañoo baax waaye duñu ko si suñu baaxee nga xam ne li war a ñëw fii tey moom suñu Adama salaam jàmbaar ja nga xam ni day wër ci adduna bi di topp moromu bàyyam moo jël góorum seen saabu njariñ nga xam ne fu ne dem na fa feeñal liggéeyu bàyyam ñun ñi tey jiit bërëb bi mën naa ni bokk na ci bërëb yi mujjee ñëw ndax dañuy connaître suñu liggéey ci réew tubaab bi waaye daal dañu mën a résumé tënk mooy li waral sama bërëb bi ak sëriñ bi ni mu ko feeñalee wax na ni ci kër suñu la Juuf xamal na ma ni ma ci kër bàyyi ci kër Samba Kane la sëriñ bi ñëwoon bés daan leen daan xamal di woo leen ko dëkk Njaaw ak naa ngi Dakar ba ngeen xamal ne loolu nag xamal ne leen seen dëkk boobu yéen ngi séntu ba séntu waaye boo fekkoon ba yiir xabru Abdoulaye Waaxo bi suñu borom dafa wàcc ndox ndax malaaka bi yor ndox maa ngi tax waaye mun du ko xot ndox mu ndax moom taw waru ko laal ndax moom day wëliw kaan yi bañ defee loolu nag wax na doo si bàyyi bi mu def bay pàcc loolu nee na bu sëriñ bi di wax na la ñoo foon toog waaw ñeen sëriñ boobu am na nga toog nee na ci lañ jëlee sàkk ci boo jëlee mu jigéen néegu ñaxam ñu daa koy teg daa koy def ay toile commencé nag di bale bañ commencé bale avant ñu pare da jëla soog taw ba sédd ba sédd bi nag ñu xam ne loolu kon mbiru baatin la baatin moom boobu tëb neen tey wax nañu sëriñ bi tegal na leen ni leen bërëb bii képp ku fi ñëw yor ci ab altine loolu suñu moom dina la jéggal waaye alxames it baax na loolu ci ko xam ne si day tukki avant boo fi ñëwee ñaar fi suñu moom mën naa jàppandal mbir tukki boobu mën naa wuti bépp tukki ba mu sa tukki kon nag bërëb yu mel nii bërëb yu magasin yi magasin ñëwal di fi ziar ndax te boobu tey boo fi ñëw da ngay ñëw tubaatul boo ñëw tubaatul rek incha allah jëmm ji xam naa jël numéro moo sama waajur bu góor wee ñaar jël seen numéro nga xam ne képp ci bëgg ñëw rek ma ne dama jox seen numéro boo ñëwee bu tubaab si góor nga wooye dina tegtal am na góor boo xam ne kalandoo la fii la dëkk incha allah gën na fii ñu mën fee ziar ndax lu baax bu ñu ne suñu Adama ci mag yàlla yàggal leen ma seen kii salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh